سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سأبتلي رب البرية البدن سأبتلي رب البرية البدن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yi jullit yi mbokk taalibe yi nga xam ne bàyyi xel seen site internet Afia TV tey ñu ñëw fii ci kër Cheikh Amadou Rafa moom Cheikh Amadou Fadil fas yéene Cheikh ak Serigne Baye Gallass Mbacke moom Cheikh Amadou Rafa moom Cheikh Amadou Fadil ci ay waxtaan yoo xam ne dafa aju ci wàllu magal gi xam naa dañ koy jox mu daal di nuyoo mu daal di tàmbali liggéey bi bisimilah salaamaaleykum. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. maa ngi nuyu mbokk yi teewlu yëpp tey ziar tey jox ñëpp seen wàccuwaay di la wax asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Baye Gallass Mbacke ci nuyu bu am solo boobu xam naa dañuy daal di ñëw ci laaj rek laaj bu njëkk bi mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi maam nan la war a màggale ñoom maam ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi di màggal ñoom nan ko war a defee daal. waaw jërëjëf màggal gi moom amul maanaam nit ku nekk ak la ci war amut maam ñëpp rek ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkkul ci dëkk bi ñoo bokk lu leen sëriñ bi digal ci màggal gi mooy ba muy wax màggal gi daf ne bis la boo xam ne li ma am lépp ci laa ko am ci la ma ko yàlla suñu borom jox cant gi ma ko ci war a cant nag ci fay googu moom ma fay lottu naa ci maanaam xeeb naa ci sama bopp maa ngi woo ñëpp ñu santale ma ko koo xam ne mbégam sama mbég la mbégam la maa ngi koy woo mu santale ma ci yàlla ci bis bi. Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam moo woote màggal gi fii ci Touba nag moom nee na sëriñ bi dafa bi mu koy dégle dafa wax ne màggal gi nañuy jàng alxuraan di def ay salawaat ala nabi di def ay istighfar di joxe aw ñam maanaam fexe ba nga xam amuñu ñam ci màggal gi ñu jox leen aw ñam fexe ba jokku mbokk am ci fexe it ba màggal gu jot ñi màggal si jàpp dara ci màggal gi ci misaal ñu joxe benn discours boo xam ne bépp taalibe boo xam ne ñëwoon nga ci màggal gi mën nga ko yóbbaale ba déwén. loolu nag xëy na jamono yi Sëñ Fallu la woon ndaje yi daawut yomb maanaam daw nekk daanaka murid yi nekku mën ngaa wax ne bu dul màggal sax danañ ñëw Touba lu bëree bëri wala bu ñëw Touba itam ni jamono ji bindoo ci wàllum tasaarekaay lépp lu kilifa yi bëgg a wax rek mën nañ koo wax mu fekk nit ñi fa leen fekk ci ko gàttal la nañu war a màggalee mooy màggal jaamu yàlla la jaamu yàlla la goo xam ne sant yàlla la tudd sant yàlla nag lépp lu baax loo xam ne da nga caa jublu sant yàlla rek man na ko tuddee sant yàlla waaye itam berne yi lu ci am solo la ndax sëriñ bi mu koy digle am xar la ci njëkk a raylu joxe ñu defar ko te ci baaxook sëriñ bi maanaam ni ñu baaxoo xamee yarinu sëriñ bi mësuta soññee ci bari ci ay xewlu wax na ba ne màggal gi bu fekkee mënoo joxe aw ñam mënoo koo togg amoo loo ko joxee fexeel ba bu ñuy xewlu nga fekk nga bokk ci xewlu xewal ci ñuy xewlu kon daal ci ko gàttal màggal gi ni ñu koy màggalee moo war ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekkul ci dëkk bi waaye ñi nekk ci dëkk bi nag war nañoo am beneen xeetu comportement te mooy yaatal ñi nga xam ne ñooy ñëw ci wàllu gi yëpp ci wàllu dëkkuwaay ci wàllu comportement xam ne ñoom donte màggal gi ñëpp la war waaye nag ñoom ginnaaw ñoom lañ fekk si ñoom ñoo war a gën a yaatal jiitu ci liggéey yëpp nag maanaam liggéey yëpp ñi dëkk ci dëkk bi ñoo ci war a jiitu ngir mën a wane yoonu ñi nga xam ne ñoo fi dëkkut ci ko gàttal waaw. macha allah ci tontu yu am solo yi nga xam ne tontu ko xanaa kon dañuy ñëwaat ci beneen laaj bi topp rek muy kii màggal si kooku tamit lan moo ko war. waaw kii màggal si benn mooy koo xam ne ab murit la di màggal si at mu jot kooku moom nam nekkee woon fa mu nekk wala boog su fekkee jaar na ci yoon ab murit fu mu nekk Tuubaa la war doon ci moom mooy fi mu jëm si. dëkk la boo xam ne jaamu yàlla moo ko maanaam yoon wi yëpp li muy gudd wala li muy gàtt jaamu yàlla moo ko yëkkati kon bu ñëwee ba Touba na xam ne jaamu yàlla moo ko fi andi na xam ne it jaamu yàlla googu
daf ko war a teg ci lu leer. am na ci ñoo xam ne ci ñi nga xam ne dañuy màggal si daanaka mën nañoo màggal si ba màggal gi jeex te duñ gisante kenn ku dëkk Touba fañ toog la ñuy toog xéewal yi di leen fa fekk donte loolu lu baax la waaye li gën mooy bokk ci ñi liggéey bi bokk yi tamit ci ñi nga xam ne ñooy andi wormay ci dëkk bi ndax màggal gi Touba lay xewee te Touba bari na fi loo xam ne dañ ko fay moytandiku mooy lu mel ni ki tux lu mel ni ki jëfandikoo am ñollu lu mel ni ki sol lu gàtt ci jigéen ñi wala feeñal ay cëram wala yu mel noonu yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel ci ne bu dul màggal sax tere nañ ko rawat nag màggal gi nga xam ne dañoo daw si ngir wut si aw yiw ci dëkkub Sëriñ Touba bi. waaw jërëjëf Cheikh Baye Gallas ci tontu yi am solo yooyu xañ na danañ ci yokkaat beneen laaj muy ku baax ki mooy ku Sëriñ Touba maanaam moom yan jikko lan mën a jàngee ci moom ginnaaw bi nga xam ne da ngaa jógee sa dëkk ñëw maanaam ñëw magas yan jikko ci yan makaarima axlaaq ci nga mën a jàngee ci sëriñ bi ba boo mënee boo demaatee maanaam gën a yokk ko sa pas-pas. waaw Sëriñ Touba moom jikko yu baax yépp dafa daje ci moom bépp jikko bu ñu gërëm ma nga ca moom waaye nag dama koy tënk ci nekku amoon ak ixlaas la ixlaas mooy lu muy def suñ borom la cay jiital lu muy bàyyi tamit suñ borom la cay jiital loolu luñ ci mën a déggee mooy ñun murid yëpp saa yu ñuy jàng alxuraan nañ ci jiital ixlaas na yàlla rek tax saa yu ñuy jàng xasida nañ ci jiital ixlaas na yàlla rek tax moo xam xasida yi bu gudd la wala bu gàtt la bu mën a doon rek alxuraan ji tamit jërut muy fes la ñuy def ci ay suñuy jaamu yàlla daal nañ ci ànd ak ixlaas suñu jaamu yàlla yi nga xam ne suñu diggante yàlla la jaamu yàlla yi nga xam ne dañ koy jaamu yàlla ci nit ñi nag lu mel ne joxe aw ñam lu mel ne ki taxaw nit ñi daal yooyu tamit ñu ànd ci ak ixlaas gu mat sëkk xam ne boo ñëwee dëkkub Serigne Touba dundam gépp da koo jox yàlla nit koo xam ne dafa jox dundam gépp yàlla nag su fekkee da ngaa wax ne ab taalibeem nga wala da ngaa wax ne ab soppeem nga la nga war a njëkk a jël ca moom mooy moom dara loo xam ne yàlla nekku ca du ca nekk lépp loo xam ne yàllaa nga ca maa nga ca kon daal ixlaas laay wax ne nañ ko gën a roy ci Sëriñ Tuubaa mooy suñu jëf yëpp ñu jiital ci yàlla lépp lu ñuy bàyyi tamit ñu jiital ci suñu borom. jërëjëf ci tontu yi am solo dafa am benn ay alxuraan boo xam ne nii daanaka chaque jour bu ñu ko jàngee bu ñu jàng alxuraan dañ ci fàttali lu bari ñu bëggoon ci aay boobu muy fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli nga xam ne kon Serigne Touba maanaam lépp lu mu am rek muñ moo ko may ñu bëggoon nga ñëw ci aay alxuraan boobu. Seexul Xadiim. ok bu dee ci aay alxuraan bi fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul ñii wax ay ulul azm dañoo jàpp ne ñooy yonent yi nga xam ne ñoo bokk nañ ci yonent yi gën a jànkonteel ay jafe-jafe muy Seydina Ibrahim Seydina Moussa Seydina Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yàlla Nuux juróom yooyu nag ñoom ñooy ulul azm kenn ku ci nekk jafe-jafe dikkal na ko ci jamono yi nga xam mi ngi woote ak jamono yi nga xam mi ngi jéem a wuutu suñu borom mi ngi jéem a wane wooteeb suñu borom ñu njëkkee ci Seydina Nuux maanaam xatal gu ko ay nitam xataloon sonaloon ñàkk a topp maanaam dëgër bopp guñ dëgër bopp moo waraloon mu ne yàlla suñu borom na nga jël suuf si yëpp nga màbbal ko bu fi desee kenn ñi nga xam ne sax ay gone lañ sax yóbbaale leen ndax ñoom buñ màggee tamit ñuy jur mooy ay yéefar innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara daal di wax rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminat wala tazidi zalimina illa tabara nga xam ne kon àggoon na foofu ci dara jooju Seydina Nuux moomu amoon na doom joo xam ne xam nga doom nit ki lu mu baax doom moom doom la rek day sax ci xol bi suñu borom di màbbal suuf si waaw bi muy wax suuf si mu génne am ndox fa fataxna abwaaba samay bi maa'in munhamir wa fajjarna al arda uyunan faltaqa al maa'u ala amrin qad qudir maanaam nga xam ne suuf si da doon génne ndox asamaan si di wàcc am ndox ba nga xam ne lépp loo xam ne àndutoon ak Seydina Nuux daal dafa desaale doomam ca la desaale ndax dafa woo doomam ci yoon yàlla doomam ji dafa bañ waaye teewut yàlla suñu borom labalaale ko
kon loolu ci natt yi nga xam ne dund na ko ci la bokk. Seydina Moussa natt bi nga xam ne moom lañ njëkk a am ci ak dundam bi mu nekk ab liir la te mooy fam ganee àdduna góor du fa ganee àdduna ndax dañ ko seetaloon moom Firawna ba wax ko ne ko ki nga xam ne mooy daaneel sa ngóor gi gone gu góor lay doon ba gone gu góor gu juddu mu faat ko nga gis ne kon moom dundam gi yëpp dafa nekkoon ci li ñuy wax danger maanaam ay risque la doon ci la nekkoon lu ne nag teg nañ ko moom ñi mu àndaloon ba fa mujj nga xam ne dafa daw ba amatul fu mu dem mooy ba ñuy wax inna la mudrakoon nga xam ne dañoo daw ba ci géej gi suñu nga xam ne ñoom Firawna ñi ànd ak Firawna ci boppam ak ñi mu àndal ñu ngi ñëw géej gaa ngi nii amuñ fuñ jaar suñu borom ne ko jëlal yat wi nga dóor ko ci géej gi mu daal di def ñaar ñoom ñu jàll ba xisa ba jeex. Seydina Ibrahim moom def nañ maanaam sonal nañ ko ba tàbbal ko ci ay xal ndax dafa ñëw faat maanaam tasaare seeni xërëm ñu laaj ko mu wax leen loo xam ne da leen a wedam loo maanaam nee na leen maanaam dafa toj xërëm yëpp daal di bàyyi bu mag bi daal di jël kémmiñ nga wekk ko sémmiñ nga mu doon xaree bañ ñëwee laaj ko ndax yaa ko def mu ne déedéet laaj leen ko ku mag nii nga xam ne moom moo yor sémmiñ gi ñu ne ko kii mënta wax mënta jëf nuñ ko koy laajee mu ne leen lan naka ngeen di gëmee koo xam mënta wax mënta jëf nga xam ne kon anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahim mu ne leen bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiqun farajahu ila anfusihim mooy bañ xolaatee seen bopp ñu ne ko yow innakum antum zalimun thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma hawla yantiqun qala afa taabuduna min dunillahi ma la yanfakum shay'an wala yadurrukum uffil lakum wa lima taabuduna min dunillahi afala taqilun ñu ne harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin ba suñ borom door a wàcc ayab yaa naaru kuni bardan wa salaam ala Ibrahim. bu dee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ay nattu rek ci la dund daanaka maanaam da ngay gis ne ba muy gane àdduna way juróom bu góor fekk fi jamono way juróom mu jigéen yi tamit noonu daanaka fekkonte fi moom lu bari mu dem ci àll ba lañ ko doon waajale maanaam li tudd ci nit nàmpal ak la ca jëm ci àll ba mu dellu suwaatee yi tamit ñee ko gënoonoo aar yàggaatuñ fi ndax bi mu tàmbalee fesal yoonu lislaam rek ba waa Makka embargo ko woon mooy doon jënd ci waa kër Muhammad duñ leen jaay ñi ko doon taxaw Sayyidatuna Khadija moo ci gënoon fes ak Abu Talib nga xam bàyyi taxam la ñoom ñaar ñooñu tamit ay maanaam lislaam daa dox am at rek wala ñaari at ñu daal di faatu nga gis ne kon jafe-jafe yi tàmbali na ba xatal ko ba mu dem Taif nga xam ne fa la ay mbokki way juróom mu jigéen dëkk foofu itam ñu sànni ko fay sax ba sànni fa ay xeer ba toj bañ na tànk ba da caa dagg ay nit yoo xam ne moo leen doon woo ci lislaam ñooy def lu mel noonu ba génnee ko Màkka sax far mu dem dëkki Madina ba nga xam ne fa la mujjee faatu ak ay ñoñam yu bari kon ñoom itam ay nattu la leen suñu borom tegoon boo xoolee Serigne Touba nag moom moo gën a mettileeti ci xeeti nattu yooyu ndax bu fekkee lu mel ne génnee jël ak nit génnee ko ci ab dëkk maanaam xëy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam Makka gam jóge dem Madina daanaka aada yi wutewut Seydina Isa diggante ba mu nekkoon aada yi wutewut waaye bu dee ko mel ne Serigne Touba maanaam moom ab bawol la amul benn maam bu mës a génn Sénégal maamam yëpp waxuma Sénégal sax waaye maanaam dugg ci lu mel ne gaal wala saxaar ñoom fa ay fas lañ xam ak yooyu xeet yooyu wala gileem xëy na yooyu lañ xam Serigne Touba niñ ko xamee woon tamit daawut defal boppam lu bari ci wàllu liggéey ay bagage dañ ko daan téyel ay kër dañ ko daan defaral ñu xëy génne ko ci loola maanaam loolu am nattu gën ko metti génne ko ci loolu yóbbu ko foo xam ne ñi mu fi bàyyi ñëpp kenn xamul ci lu mu nekk moom sax xamutoon fan la jëm far loolu itam daa bokk ci yi nga xam ne nattu gën koo metti ginnaaw bi tamit amul benn yoon boo xam ne bàyyi nañ ko maanaam li tàmbalee bi ñu ko tàmbalee bi mu tàmbalee am lanteeg moom ba ni mu dellu see Touba di deeyalenteem ak boromam fii amul benn yoon bu ñu ko bàyyee waaye loolu li ma la wax rek day dikkaat ci li ma waxoon ci jikko yi Sëriñ Touba ji ñuy wax ixlaas ndax ixlaas moom mooy ci la jikko yu baax yëpp nekk muñ nag mooy loo xam ne sunu borom da cee tagg ab jaamam mooy Seydina Yaqub innahu awwab ni'mal abdu inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab mooy Seydina Yaqub Seydina Ayub nga xam ne suñu borom da ko doon teg ay natt yu metti lu mel ni yaram wi am ay góom nit ñi di ko daw
waaye moom day mel ne saa yu ko ab nattu dalee rek ci lay gën a gëmee yàlla loolu nag misaal moom Sëñ Tuubaa da cee fës day mel ne yëf yi saa yu gënee dal moom day gën a gëm yàlla ba sax 18 safar gi nee nañ li tax mu ne day woote màggal gi mooy dañoo dem ba 18 safar jot gisatut benn nattu ndax saa yu 18 safar musaan jot nattu yi da daan gën a yokk li la xamal ne tamit daan na muñ mooy ci melokaanu nitam demoon na ba coonob yaram da ko daan am maanaam xëy na fa mu nekkoon ci condition ya metti woon na ci yaram yi ba am na bis tubaab bi di ko woo Ndar mu xamal leen mënta dem ndax yaramam àttanu ko ndax jafe-jafe yaram yu mu am kon da ngay xam ne muñ na muñ gu dëgër te yàgg te wóor kon daal loolu les ci la lees la mën a wax ci aay bu fas bis kama sabar ulul azmi mina rusul nga xam ne ñoom moom yàlla suñu borom da leen a jagleel ndax yonent yi dañuy wax ne ñi nga xam yàlla yónni leen yëpp 1124 lañ mu tànnaat ci ñaar fukk fan juróom téeméer ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett tànnaat ci fukk ak juróom tànnaat ci juróom ñooñu mooy ulul azmi mina rusul waaw. jërëjëf sëriñ Baye Garas ci tontu yi am solo yooyu boo gisee ñoo ni aay alxuraan boobu xam nga borom xam ne jàmbaar mooy ki nga xam ne jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne buñ ko tooñee maanaam bu meree day téye aw meram ba dal ba giif moo tax borom xam ne boo meree bu la fekkee nga taxaw na nga toog bu fekkee nga toog na nga tëdd bu fekkee nga tëdd na nga dem jàpp ji ndax lan ngir mer ca sëriñ bi xam na ne kenn ku ne xam na ne diggante ak borom dara duxu fi nga xam ne lu ko waaye mas a def rek su ko ñaan suñu borom ca saas rek loolu aaju daal di faju waaye musa jël jëfandikoo baatin wala dara ci li ko suñu borom mayoon ndax lan daan muñ moo taxoon ñu indi ay alxuraan boobu maanaam bëgg cee jànge ci jikko yi sëñ bi ndax dem na ba irham jami xal wara nag yaakaar naa sëñ bi loolu xam naa ñoo ngi ci jégalu waraa googu nga xam ne ñëpp a ngi ci biir xam ne loolu loo mën a jànge ci kii boobu waaw irham jami xal wara xam nga li ko jiitu mooy yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin yàlla yow mi nga xam ne maanaam doo kuy kekkantu xam nga kekkantu mooy koo xam ne gone gu tuuti goo xam ne yaa ko ëpp lépp yaa ko ëpp doole yaa ko ëpp ay at lépp rek daal lay dóor maanaam gone googu dóoram boobu mun laa wàññi dara kekkantu nag mooy gone gi di la dóor ngay fayu loolu mooy moom lañuy wax xawad irham jami al wara ndax wax nañ ne sëñ bi lu masaana ñaan yàlla yàlla da koy may ba noppi mu door koo ko ñaan al wara nag mooy lépp loo xam ne xamees na ko rek waraa ci la bokk am na maam lépp maanaam waraa mooy lu am rek moo xam yàlla loo xam ne lu am ci loxob yàlla directement la wala loo xam ne ci nit la ko yàlla jaarale ngir mu am lu mën a am ngelaw ak tapis bi ñu yor ak micro bi ak yëre yi ñu sol ak yëpp daa bokk ci waraa mooy lu am daal lu am nga xam ne da ngay gis ne kon sëñ bi ñaanal na ba ñaanal ñoo xam ne soxla wuñu yërmande ndax am na yoo xam ne maanaam ñoom amuñu duñ maanaam yàlla topp leen dara maanaam bu àdduna jeexee àdduna leen fi indi bu àdduna jeexee day jeex ñoom dañuy jeex mu ñaanalaa leen yërmande kon day tegtal tamit ak yaatalam loolu tamit mënoon nañ koo jàngat ci jikkoom yi mooy yaatalam ak dugal ñëpp rek ci bëgg ñëpp dugg ci yërmande suñu borom. waaye dañoo xool jëmmi loolu gis nga ginnaaw ñëpp la wax. nga xam ne jullit beeg yëfar bi lépp léegi ci ñun bi ñu xoolee xuruf istisna yi nga xam ne da ngay xool ne kan maanaam xam nga nit ki wax na ne ab yëfar maanaam kenn du ko ñaanal yërmande suñu borom wala lu ma noonu loolu tamit noo ci mën a kii ca bu ñu xoolee bëy bi amul xuruf istisna yi mën a seetane kat ndax seetul comme ça tey boo fekkoon mbooloo toog tey nga am say gan di leen berneel ay gone ñëw dugg seen biir nga ñëw ne leen xuumu jug leen xañ ne waxuñu yow jubloo wax ne gone yi nga wax ne ñu jug mag ñi waaye gone nga wax léegi nag irham jëñ war a mbindeef yooyu maanaam loolu nan la defee yëfa bi nga xam ne waroo ko ñaar yërmande suñu borom. waaw xam nga wax naa la war a lu am la lu am. kon yéefar yi faatu bokkuñu ci ndax amatuñ. yéefar yi dund ñoo am. léegi yéefar buy dund mënees na ko ñaanal yërmande. ñaanal ko yërmande mooy boo ko ñaanalee yërmande rek. mooy ñaanal nga ko mu jub yàlla suñu borom def dugal ko ci lislaam bu ko defee mu dugg ci yërmande suñu borom ci. noonu lañ koy déggee ndax mu ne su ta wax ne day ñaanal ab yéefar bu faatu. yéefar bu faatu maam nit bu xasee faatu amatut te waraa mooy ñi nga xam ne am nañ maam nga xam ne mënees na leen a laal léegi nii. waaye yéefar boo xam faatu na bañ suul ko wala yu mel noonu kooku bokkutut ci ñi am. ci ñi amoon la bokk. léegi ñi nga xam ñoo am nag moo xam ay jullit lañu wala moo xam du ñu ay jullit nga ñaanal leen yërmande ñi ci ay jullit seenu yërmande mooy
baax ci àdduna baax àllaaxira ñi ci ay yéefar seen yërmande mooy baax fii maanaam tuub dugg ci lislaam bu ko defee mu nekk yërmande ci ñoom. macha allah barakallahu fiikum mboolem ñi nga xam ne ñoo teewoon ci jotaay bi macha allah sëriñ Gallas ñoo lay sant bu baax di la gërëm ci xam-xam beeg ak tamit maanaam yitte ji ak tamit ci waxtaan yi ndax wax dëgg yàlla am na solo lool. boo gisee nag ñu andi lii xañ na ñun ñu sax daan toog jël benn baytu sëñ bi daf ci kii maanaam xool ko di ci def tafakkur waaye nag boo gisee ñu andi lii ñun xañ na tontu bii lii nga tontu nii bëri woon na am na borom xam ne mag yow koy laaj sax dana xaw a gàtt ndax xañ na jëmmi bayit yi ndax ñu bëri xañ na ñoo ngi ciy def ay kii waaye wax dëgg yàlla ñoo lay sant bu baax di la gërëm di sant mboolem waa ñi nga xam ne ñoo teew jotaay bi rek ak di sant sëñ Xabaan Mbàkke moom sëñ Tàkko di ko sant bu baax ndax jotaay bi ci moom la jaare xam naa sëñ bi sa kàddu yu mujj rek. waaw kàddu yi mooy di sant yàlla bu baax ci waxtaan wi xëy na li ci am njariñ ñu ngi koy sant yàlla bu baax li ci dëng yi tamit danañ fexe ba dootul amati incha allah. di ñaan yàlla fekk la ñu màggal yu bëree bëri te nangul ñi li ci sëñ bi di digle lépp di ci diggee yëpp te itam ñu xam ne sëriñ bi ñu gën a jàppaat sëriñ bi di gën cee jàppaat bokk ndax sunu texeeku àdduna wala ko alaxira suñ borom moo ko dogal jaarale ko ci moom kon ñuy gën a sax ci di ko fonk gën a sax di ko liggéeyal gën a sax di ko def kenn di sant bu baax ñëpp rek di gërëm ñëpp di jégalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Gallas moom sëriñ Cheikh Amadou Rafahi moom Cheikh Fadel nga xam ne bàyyam kenn ku ne xam na ko ndax ñu bëri ñu suñu classe gi dañuy jëriñoo ci ay xutbaam ba daanaka ci àdduna yëpp lay wax di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala may ko fan gudd gu ànd ak wér waaye di sant ñi nga xam ne ñoo teew jotaay bi mooy sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Amadou Rafahi ak sëriñ Cheikh Bass ak sëriñ Abdou Fattah moom suñ Tàkku Mbàkke di leen ñaanal fan gudd gu ànd ak wér ba suñ boobu dafa leen tawfiq ak tey si bak Seexul Xadiim daara ji vision tey moom lañ soppi nekk Afia TV kon wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin safaru balsatin junnatun